man tamit yàlla def na cheikh bi télé lañ njëkk daje ñu daje télé def émission ba noppi ma dégg ñu naan ko def gis nit ñi ñëw di kii mu ne ko waaye cheikh bi dimbala ñu Sénégal jël coupe d'Afrique du ma ko fàtte mukk mu ree ma daal di dem yàlla def nag jamono dox bañ am relation mais muy relation wu nit ak nit mu nekk ku oyof mu nekk it koo xam ne ci yitte nit ñi lay dox loolu mun naa ko firndeel ndax am na ku may àndal mu nekkoon ci ay jafe-jafe mu di kilifa cheikh bi da doon Omar am lu mu ko jox ne ko demal nga joxal ma ko soxna ay kilifa loolu mun naa ko témoigner loolu muy moo tax boo waxee wax bi nga wax dama koy dëggal renforcer ko. ñu bokkit beneen xarit bu tudd Jean-Louis ma nga ca Allemagne muy it ku baax man ak moom sax d'ailleurs ñoo fi àndoon ñëw fi seet si ko vraiment mbaaxam kenn naatable wu ko ci li ko yàlla may ci xam-xamam ci oyofam waaye kontante bi ma am mooy sëñ Bara dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo décomplexer les Sénégalais moi je pense que buñ jógee ci 2024 ñu mel ne Cheikh Bara posé nañ ay jalons teg nañ ay jéego ci kaw table ji ba tax na suñ constitution sax dañ ko war a xoolaat lu tax mu wax loolu parce que constitution bi day wax ne soo déggul tubaab ba toll ci yenn niveau yi mënoo ko bind mënoo ko lire tu n'es pas éligible mënoo fi doon président wala kilifa. nga gis ne biñ tollee ci moment bi nga xamante ne intellectuels yu bëri dañoo déserter le terrain ñi nga ne dañoo jàng am ay diplôme xam-xam ak whatever jëriñu dara Sénégal lu dul bindi livre dugal ci ay tiroir nga gis ko xam ne doomu daara la à travers moom ngay gis ay analyses yoo xam ne pertinence bi muy am tax na ba éveil des consciences juddu ci ñu bëri tax na ba ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne ñoom boo jàngee daara rek yow bokkatoo ci société bi ba tax na tey seen place ñu replacer waat leen au cœur de la société tey jóge ci daara ak jóge ci école moo fi yem. amatul nitu daara bu am complexe te bokk nga ci ñi décomplexé nitu daara yi et loolu dafa am solo moo tax sa jàpp bettul kenn amul Sénégal kuy yeewoo fii ku jàppum Cheikh Bara bett parce que ñëpp xamoon nañ ne machine bi nga yor ak li nga déclenché ci sénégalais yi loolu nguuru dictature mun koo accepter parce que da nga bokk ci li ñu woowee kuy def la conscientisation des masses. ñi nga xamante ne sama classe gi jànguñu suñu amee ku toog ci télé di leen defal analyse te bokk ci ñoom dañ ciy gën a mën a gis seen bopp. donc say discours aérien wul say discours nekkul ay parabole làkkooy tubaab te la ngay wax dindi ko mënut a ne kon di la sant di la gërëm di la wax ne man duma bokk ci ñi lay massawu parce que massawu la sax mooy xëy na ñàkk a xam fi nga toll ci pare. waaye dama lay gën a ñaax di la wax ne am na yeneen xëy na yu gën a jafe yi ñëw parce que yoon bi nga tànn la te yoon boobu boo ko tànnee choix la xanaa kay ñi nga àndal say njaboot say taalibe say mbokk ñoom ñoo nar a sonn waaye yow pare nga di la wax di la gën a ñaan nga gën a dëgër ci sa pare gi nga pare ndax fi ñu jëm donte ak nguur gii nii xëy na soriwut waaye Sénégal pour mu defaru des na yoon bu gudd te ci yoon boobu noonu soxla nañ fi ñu mel ne yow yàlla may la dëgër. may la doole may la kàttan yokk la wér sàmm la ba nga continuer di def la ngay def ci Sénégal di ñaan nga gaaw ñëw parce que sénégalais yi tamit namm nañ say waxtaan vraiment lu mu gën a gaaw ñun gën nañ koo soxla incha allah loolu laa ci bëggoon a sànni ci ay kàddu jërëjëf xanaa ñu jox la kàddu gi. musuma nangu wax lu dul dañ maa ne naa wax waaye faaw ma wax pour situation bi. ndax yenn saa yi ngay jàppale détenu fekk derrière yaa ngi xalaat naan kii ba ñuy xeexal détenu yi ci bu jiitu fan la nekkoon anamu woon day am ci ay détenu parce que am na ñoo xam ne danga leen di woo ci xeex bi amaana dalagu leen duñu xeex tey caabi féete leen ginnaaw du tee taxawaay googu ñu am ci ñëpp moom la ñuy am ci ñoom waaye faaw ma wax ndax fii bi ma fii njëkk ñëw
ci cadre détenu politique yi la woon na may tàmm di tooñee gaa ñi naan leen dem nañu ñu berndeel ñu ba noppi nit koo xam ne mu ne la saa yoo leen xewleetee ngir détenu yi donte jàpp ñu doomam jàpp ñu sëtam jàpp ñu soxnaam jàpp ñu yaayam jàpp ñu papam amul ku ñu jàpp ci ay mbokkam mooy ñi ñu jàpp ñëpp ay jàmbur lañu ci ñoom mu ne la saa yu amatee manifestation wala jéego boo leen ciy dox woo leen ma dinaa leen ci fekk si ci kuréel googu laa xamanteeg moom bi ma fiy ñëwaat deuxième fois ci biñ koy tëye la ma ñëw seet si soxnaam si muy jàmbaar lool di Linguère di jàmbaar lool sax jàmbaar joo xam ne nangu na dogal kon mënuñoo ñàkk wax waaye nekk na kaso dignement génn kaso dignement ba muy génn boobu ñu ngi ci waajtaayu màggal gi ñu ngi ci digg safar après màggal gi dama delluwaat ci kaso gi fu ma dem ba ci professeur Cheikh Omar Diagne nee na sant na la gërëm na la ndax ca bésu màggal la muy xat xaw ma Touba la jóge xaw ma fii la jóge waaye biir na ma ni Touba la doon dellu na ci ay mbokku détenu yoom yóbbul leen bernde yëkkati ci alalam jox leen am ñu mu dugalal ba ci ñoo xam ne amaana du ma ne sax miinante wuñu woon waaye jàpp na ni situation yi ñuy dund métti na mu yëkkati amam def ko ci kuy doog a génn kaso te nga waroon tëdd dallu waroon a faju waroon a noppalu wala waroon a màggal ndax man mii yàgg di dox ci détenu yi sax ba su màggal ba mu jotee damaa dem màggali te lendemain bi laa agsi waat Dakar waaye muy wone dimension bi nit bi am mooy avant ñu koy jàpp mi ngi doon xeexal détenu yi saa yu manifestation amee moom moo lay soññ ci wax leen ma ñaata ngeen soxla wala teg naa cache-temps uniquement pour ngeen xeexal détenu yi te boobu fekk na jàpp ñu mbokkam tey moom ñu wëlbatiku caabi féetee ko ginnaaw ci cause boobu mu yàgg di xeexal tey mu génnaat dignement ba tey ñu war koo mën a seet si ak fierté laa fii ñëwee mosumaa yàkkamti wax waaye tey lu ni mel faaw ma wax ko ndax dafa di góor di jàmbaar di koo xam ne jàmbur moo ko gënal jëmmam en tout cas man loolu la ma woon te noonu la doxee kon mënuñu lu dul sargal ko moo tax bés bu ni mel dañoo ne suñu jógee ci Pape Abdoulaye faaw ñu ñëw ci yow seet si la massawu la man gaañaa ngi la naan namm naa la daan nañu gisante foofu pavillon spécial te dignement nga fa nekkee ku ñëw yaa koy defal yaa koy dalal nit ki ci circonstance yu métti ngay xam nit ki ban xeetu nit la ban kilifa la ndax kilifaam la ak déet te man loolu la ma woon ba ma ko fay fekk ku ñëw moo lay dalal du yow yaa koy dalal moom moo lay dalal delloo si la rapport yi mu am ak garde yeeg yëpp c'est extraordinaire pour montrer dimension bi nit ki am donc di ko fasaaleel rek di ko ñaanal te di sàkku ci moom ay ñaan itam yàlla na borom bi gën a dëgëral taxawaayam ci saay rek ci baatin yokk ko ba mu yëg ko te lu ni mel mu doon épreuve boo xam ne ginnaaw la koy féetee du ko dundaat et vivement 2024 lii yëpp doon ay nettali ci anam yu gën a rafet ci képp kuy détenu politique ni nga génnee nii dignement yàlla na képp kuy détenu politique génnee noonu te itam di sàkku bu baax a baax ci yow ay ñaan ngir ñu mën a wëyalee liggéey boobu jërë ngeen jëf. man la soxna Marème Mbacké afaat jëriñ askan wi di membre F24 nekk famille boo xam ne dañu fa taje bokk boor bu ñu nekk bokk lu ñuy bañ pour population bi bokk lu ñuy bëgg Cheikh Bara mi nekk ci suñu wet ndax ñoo bokk côté bu ñu féete ci opposition bi nekk mbokkum deret avant tout waaye nekk aussi koo xam ne li nga xam ne moom lay bañ idéologie bi mu nekk ñun ci lañ nekk yàlla teg ko lu metti ndax natt bu ñëw ci kaw nit rek tàggu na yàlla doog a ñëw ñu teg ko injustice jàpp ko lakk otoom def ko maa tey bi ñuy def ñëpp yàlla dogal na nag natt boobu yàlla teggi ko ñu ñëw tey di ko massawu si di ko sargal si di ko seet di ko ñaanal aussi di ànd ak moom di ñaanal détenu yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi tey te am na ci ñoo xam ne sax c'est des sans-voix je pense que mel ni Cheikh Omar Bamba Diop di sama doom ak ku mel ni Assane Mbacké ñoom nga xam ne barki démb lañ leen jàpp xam nga mën a tooñ a ngi yem ci fekk nit mu toog ci otom nga jàpp yóbbu tëj ba mu neex la nga génne Sénégal toll na foo xam ne fi mu nekk nii ragal péete dana xañ nit ñi lu bari parce que fi nga féete même bu dee moo gën a metti da nga fay féete rek man loolu laa xam ñun fi ñu féete mooy opposition bi mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo njëkk tey ci détenu yi mooy détenu bi ci gën a siiw
nga xam ne injustice bi yëpp ci boppam la commencé ñii ñëpp li ñu leen teg c'est des effets ci li ñu teg Ousmane Sonko ñu ànd nag ñëw tey ci Cheikh Bara mii nga xam ne ëttub ñaan la jóge ëttub jaamukati yàlla ci dereti wàlliyu ci la cosaanoo ñu ñëw nag fii ci këram di fi ñaan yàlla mu may jàmm Sénégal may ñu président bu ragal yàlla ndax lépp ci ragal yàlla la tege prochain président ba ñuy amaat yal na nekk ku am taw it yal na nekk ku am yërmande comme ni ko doyen Diante waxee sànq nattu yi Sénégal di dund tey nga xam ne jeunesse bi yëpp ku demul noyé wu ci biir Méditerranée ba yaa nga dem nekk ci biir kaso ba sa yaay ma nga doon dimbale wëlbati ko sonn léegi lañ jógee kër Pa Ablaye Touré ñëpp a jooy ndax yërëm yaayam muy soxna su takku su am taxawaay su am détermination mais xol aussi du kii bañ koy bës am na loo xam ne buñ la ko tegee rek dafa nekk lu metti loolu tey moo nekk suñu tànk ñu ñëw nag seet si suñu frère wante ñëw aussi seet si suñu mbokkum daara di ko wax mu dolli ñaan ndax dëkk bi yaakaar naa ne fi mu nekk ñaan la soxla injustice yi bari na autoritarisme bi bari na maa tey bi bari na jaay doole bi bari na te loolu yëpp fa mu jëm baaxul injustice bu nekkee ci dëkk ba sax fa góor ñëpp kaso mooy seen kër tous les hommes libres tous les hommes honnêtes sont en prison les vagabonds vaquent à leurs occupations te loolu nag dafa nekk loo xam ne Sénégal mérito ko ku xamoon ne tey boo falee nit day wëlbatiku jàpp sa njaboot tëj ñee muy dóor ñee muy rey ñee muy tiré bal li xew démb ku nekk gis na ko fu mu dem ci àdduna gone yaa ngi koy yuuxoo gone yaa ngi koy iyee ñi ngi génne ay images yoo xam ne ruslu na sax ci sénégalais nit di la ko gisal parce que dañuy dem ci monde bi fépp foo dem Sénégal li mu nekkoon tey dëkk boo xam ne bu am renommée la foo dem ñu ne la dëkk bu jàmm am la pays de la teranga la léegi c'est le contraire daanaka boole nañu ci dëkk yi nga xam ne nii violence daf fee am kër dëkk fi lii raam nag du egg ci ñag bi ndax duñ ko seetaan li ci des nag bariwul nañ ko muñ mais nañu xeex aussi taxaw parce que am na ñoo xam ne kenn mu leen a tee xeex deretu bañkat lañ am lu mën a xew ci àdduna injustice duñ ko seetaan bu ñu ko mënul a xeex dinañ ko naqarlu wax ko dinañ ko naqarlu ci seen xol donc lii daal moo doon suñu ay tànk délégation bi nag comme ni ko Diante waxee bari woon na mais comme dañoo am yu point yu bari yu ñu war a dem on s'est divisé en deux Fatou Blondin ak ñoom doyen Mbodj ak ñooñu dem continuer ñun ñu ñëw ci yow ànd ak Thiat ak Yolande mii nga xam ne xale la mais ku am jom la ndax taxawaayam lu baree bari rafetal na ko ci biir F24 bi day dem di boole nit ñi di seeti détenu yi def loo xam ne sax peut-être ñun la waroon te mënuñu ko niñ ko bëggee ñuy ñaan daal di ñaan yàlla di la ñaan aussi nga ñaan ci barke maam yu baax yi ci weeru gàmm wu tedd bi saxri rabil awal ñu nekk que coono bii sénégalais yi nekkee xol yu tàng yi nit ñi nekkee yàlla teggi ko injustice bii yàlla dindi ko ba mu set ñu dellu nekkaat dëkku jàmm àndaat liggéey te am daal président bu ragal yàlla te am yërmande jërëjëf Ndiaye. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum Cheikh Bara ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal di ñëw fii ci turu kuréel bu ñuy wooyee F24 F24 depuis quelques jours ci proposition Thiat mi ak Yolande dañ ne woon gannaaw xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex pour libération détenus yi baax na aussi ñu mun a def le tour des familles même bu ñu mënul def famille yëpp mais au moins ñoo xam ne accessible nañu ñu mun a dem foofu pour di leen massawu won leen également wéetuñu ci xeex bi ak jàpp bi nga xam ne jàpp nañu seen mbokk ci activité boobu lañ nekk fan yëpp bu Pape Abdoulaye Touré bi ñu yégee ne tey jii lay am téeméeri fan ci kaso gi ñu ne kon nañu def d'une pierre deux coups maanaam ñu xaar ba bés bu ñu xam nga xam ne bés bii la te waa këram yi ne dañ koy wàcceel kaamil ñu dem foofu bokk ko ak ñoom ba tax na ñu ànd foofu dem fa bi ñu fay dem nag Mamadou Mbodj mi nga xam ne moom mooy coordonnateur F24 moo jiite woon délégation bi am na ci ñoo xam ne ci
comité exécutif la ñu bokk man mii maa ngi ci comité exécutif bi bien vrai que leader la ci F24 mais dama bokk ci comité exécutif bi Yolande mii ci comité exécutif bi la bokk Thiat ci comité exécutif la bokk ak ñeneen ñi nga xam ne nekkoon nañ fa mais également ñu ne activité bu mel nii il faudrait que mu am ay leaders yoo xam ne dañ ciy bokk moo tax tey madame Mbacké également bi nga xam ne dafa yore mouvement citoyen mu bokk ci délégation bi mais comme dañoo xawoon naaje tuuti kër Pape Abdoulaye Touré ba tax na am na beneen rendez-vous boo xam ne boobu aussi bu am solo la léegi ñu bàyyi coordonnateur ak ñeneen ñi ñoo ñu dem foofu ñu ne malgré tout dañuy ñëw fekk si la nuy la ziar la mais di la massawu parce que da nga bokk ci sénégalais yi nga xam ne ñu ràññeeku nga ñu ràññeeku lañu donc yow ci nga bokk mais amoon ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la te yàlla xam na ni jaay nañ la doole dugal nañ la kaso te teguñu ko fenn parce que ñi ñu war a tëj kaso ñoo ngi fi di gën a nekk ci lu ñu nekk mais ñoo xam ne ay citoyen lañu ay nit ñu baax lañu nekk fii di taxawal askan wi nekk fii di dimbale askan wi yow ci nga bokk léegi nag ñoom comme benn arme politique la ñu am mooy képp koo xam ne moo xam li ngay wax la moo xam li ngay def la méngewul ak ñoom nuñ ko bëggee dañ lay fitnaal jàpp la dugal la kaso te li nga nekkoon ci kaso gi yëpp ñu ngi suivre li nga doon def foofu ba yàlla def bi nga demee ba mënoo muñ fitna boo xam ne teg nañ la ko nga daal di sóobu ci grève de la faim ñu gis ko gis également tolof yi nga fa am yëpp ñu la ci massawu mais xamal la ni également fi nga nekkoon naam gisoo woon nit ñi xëy na ku mel ni Yolande donc daan nga ko gis de temps en temps mais ñun ñëpp ak yow ñoo bokkoon kii bi parce que en réalité mission bi benn la ba tax na am na ci ay manifestations yoo xam ne jégleel nañ la ko lu mel ni li amoon ay rajo groupe Walfadjri yu ci ëpp nag fekkee nañ ko bu ci mujj bi sax man mii sama bopp nekkoon naa fa jël fa kàddu donc ñu xamal nit ñi ne place su Cheikh Bara ak lépp loo xam ne représenté na ko ci Sénégal fii du woon kaso waaye nag dafa fekk ne nit ki ku nekk ci ñun boo xamee sa destin rek doo sonn parce que am na loo xam ne foo nga jaar fa te suñu mag yu baax yëpp jaay nañ leen doole dugal leen kaso waaye nag tey jii ñun suñu jamono la ñun ñii ñoo toll foofu waaye ak lu mu mëntaan mel buñ fa waree jaar rek faw ñu jaar fa waaye nag Sénégal moo ko jar Sénégal moo ñu ko jaral Sénégal moo la ko jaral ba tax na donc yàlla teg na la nattu boobu nga ànd ak ngor ànd ak ngëm nangu ko du tax loolu yëpp du tax yow li nga gëmoon dëmb ak barki dëmb nga génn ci parce que en réalité loolu moo leen di déranger man ci sama wàllu bopp ak ñi ma àndal xam naa am na loo xam ne xam nañ ko ci Cheikh Bara jàpp nañ ko ci Cheikh Bara moo tax ñu naw ko donc mooy suñu tànk tey ñëw fekk la fii ci sa njaboot ñu am ci mbégte ndaxte amaana man mii sama wàllu bopp xalaatu ma woon ne bu ma ñëwee ci conditions yi laa lay fekk ci wàllu wérgu yaram waaye sant yàlla donc di la masawu encore une fois di la wax ne délégation bi jógoon tey pour yegg si fii ëpp na lii ci ay lim ëpp na lii ci ay kàngam yoo xam ne bokk nañ ci opposition bi bokk nañ ci société civile bi bëggoon nañ fi yegg si waaye xam naa ne ce n'est que partie remise bu soobee yàlla ñooñu également dinañu sol seen dàll ñoo fekk si la donc loolu daal moo nekkoon ay kaddu yoo xam ne moom laa bëggoon yëkkati pour introduire parce que ñi des ci délégation bi également
dinañ wax seen yëg-yëg bi en tout cas di la wax ne li ci kanam yàlla moo ko moom waaye am nañ ci yaakaar bu bëree bëri donc yàlla musal ci nguuru Macky Sall parce que maa ngi ko doon wax ki ma àndaloon sànq ne ko ñun kay xam naa ne Macky dafa nekk suñu nattu rek waaye nag comme li ko dese bëriwul te xam na fu ko sénégalais yi di xaare ñu ngi ñaan yàlla rek bu 25 février 2024 jotee moom ak képp koo xam ne ànd na ak moom yàlla jëlee leen fi bu ko defee mu delloo Sénégal ci ay loxo yoo xam ne ñuy am yërmande ci askan wi la ñuy doon ñuy taxaw bëgg-bëggu askan wi la ñuy doon parce que en réalité loolu mooy loo xam ne moom la ñu namm ci Sénégal donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw salaamaaleykum xam naa di jéggulu sax moom sëñ bi moo naroon a jël parole bi ma ne ko ginnaaw mën nga ko dénkoon moom joxaguma la ko xam naa da ngay bàyyi ba ma jox la ko rek donc comme mën a wax waaye moo bëggoon a jël sax parole bi pour wax waaye fi ñuy tàmbalee rek di nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa di jiital ci nuyoo bi suñu yaay ji soxna Mariam Mbacké di jéggulu nag bu baax a baax kaw gi ñu toog naa ñàkkul taalibe rek lay doon waaw di ci teg Mouhamadou Lamine Diante ñoo ngi lay nuyu bu baax caat ñoo ngi lay nuyu moom xaritu sëñ bi yàgg ngaa ñëw fii soxna yàlla moom yow ci kër gi nga bokk comme ni nga ko waxee ndax fi moom ñëw na fi ba tàyyi moom avant lii di xew lépp yàgg na fee ñëw te it kii yi daa xew lépp ci détenu yi ñoo ko daa ànd ba bi ñu nekk pavillon daanaka chaque jour rek mardi ak vendredi ñoo fay dajee daanaka boobu ba ni sëñ bi kii waaye kàddu yu cant yoo xam ne nii moom jóge na ci sëñ Baara jëmee ko ci F24 bëgg ngeen tegal ko ci loxo yi doyen Ndoye mi nga xam ne moo jiite F24 ndax kàddu yu cant la ak ngërëm te gis na tamit bi kii bi amee sitting bi am Walfadjri ñëw na fa ndeysaan yëkkati fa ay kàddu comme Mouhamadou Lamine Diante ak waa F24 gépp rek te it mu doon lu rëy ci moom loo xam ne nii bi mu amee ci sens rek lañ ko yëgal lépp te it dafa nasoon tamit daane bu génnee ci ba noppalu ba pare ba siyaare ji xalif général de Mouride xam naa jeudi incha allah rabbi war na fee jógee dem Touba siyaare ji xalif général de Mouride siyaare kilifa yi nekk Touba yëpp warat ko fépp la ne woon bu paree tamit day dellusi tamit képp koo xam ne nii rek wax nga ci wala wax nga ci moom kàddu dana ñëw ba ci sa biir kër saafoonte ak yow sant la gërëm la moo taxit sax xam naa ne boobu ba léegi kenn gisu ko ci télé yi mu génn ak noppaloom ak loolu ndax dafa bëgg daal bala moo commencé rek incha allah rabbi dem ba ci xalif général de Mouride comme noonu sant ko gërëm ko ak kilifaam yëpp teg ci njaboot gi nga xam ne képp koo xam ne jàpp nga ci ba pare bu paree nag génn mën a wax ak Sénégalais yi comme ni ñi nga xam ne ñëpp namm nañ ko te it ñoo ngi koy xaar tamit incha allah rabbi cant la daal goo xam ne nii ameel na leen ko yéen waa F24 ndax taxawaay bi rafet na ndax Yolande mi heure bu ñëwee ci F24 la fa ñëwee te mardi bu nekk ak vendredi bu nekk dana fa ñëw loolu nag gis na taxawaay bi te fas yéene ne tamit ànd ak yéen comme ni mu ko defee woon avant lii lépp di xew àndoon na ko yéen comme ni nga ko leeralee loolu tamit day continuer incha allah rabbi daara du ci dagg noonu la koy àndee ba ñëpp génn ba réew mi am jàmm ndax moom réew mi am jàmm doo nga tax muy def lii te it incha allah rabbi am nañ ci yaakaar joo xam ne nii foofu mu nekkoon tamit daanaka ab école la woon rek dafaa jàngee ndax nit boo jiitee ay nit nekk sàmm war ngaa dem fu nekk xam la fa xew mooy tax ëllëg boo mënee génn di wax mën a leeral ndax yoon la mu dugg foofu ndax bu demee ba war a changer am na yu fa nekk yoo xam ne ni moom teg na ci bëtam dana mën a wax loolu dañ kon ab jaar-jaar la boo xam ne nii mënut woon a ñàkk ci moom mu jaar fa comme ni nga ko waxee caat duñ ko mastaw waaye tamit dañuy xam ne ay examen yu mu doon def foofu la pour bu réew mi waree changer moom mën a wax ne léegi lii mënees na ko soppi ci prison yi ndax loolu tamit dañ koy xalaat ndax tout le temps ña fay nekk ay détenu ay nit lañ dañuy soxla ñu leen di dimbali ci seen i tëddukaay ci seen i nekkuwaay ci seen lépp ginnaaw moom kilifa la goo xam ne nii dem na fa ba dugg xam na la fa xew bu génnee bu waxee danañ ko diglu kon loolu dañuy xam ne jaar-jaar la rek waaye nekkul loo xam ne nii moom lu kii la lu mëntoon a ñàkk ci dundam la ndax nit kilifa moom boo jiitoo moom luy tegu rek sa kaw lay tegu te it moom noonu la ko jàppe ndax diiran xew-xew yi di am tamit dana leen nattu la rek am nattu la boo xam ne nii tamit damay jàngi rek damay dellusiwaat comme moo ngi mel ne ku nekk ca daara ja rek comme ni mu ko daa waxee ci chronique benn chronique am boo xam ne tout le temps dama koy diglu mu naan
buñ ma jàppee tamit liñ man mooy yóbbu ma di ma garder buñ ne maa tëddal nii ma tëdd buñ ne maa sumeekul ma sumeeku dañ may garder ba seen xol sedd ñu génn ma génnaat di wax li ma waxaat kon noonu dong la demee nag moom daal sant na leen lool gërëm na leen waaw te it fi ngeen nekk rek ma nga fa incha allah rabbi bu jógee ci lii fépp fi ngeen teg seen tànk rek yéen ak moom yéen a koy ànd wasalaamaaleykum wa rahmatullah